xoolal gaal xoolal gaal yu ñu taal xoolal gaal yi sooy Xadim xoolal sooy gars yi li ñu def ñaaw na ñun heureusement bi ñu rawalee suñu matériel gaa lii dafa ñaaw wóor na la Souleye xoolal sooy xoolal ay waa jile fii ay matta fi nekk matt non lii dafa ñaaw non mais ne kaar sooy ak gendar du benn quoi xoolal sooy xoolal est-ce que yàlla sunu borom cey sunu borom allah akbar xoolal gaal mbaal gi xoolal gaal mbaal gi tot dégg nga police yi sooy ñu ngi noonu xoolal gaal mbaal gi sooy xoolal gaal mbaal gi te du yii rek de tant yow xoola côté bii lañ dëkk ñun côté bii lañ dëkk xoole waaye suñu fii yëpp lañ taal xoole ñoom heureusement rawale nañu yenn gaal yi quoi mais yenn gaal yi gis yëpp gars yi taal nañ ko xool leen so waaye yéeme ne de gaal leen taal kañ léegi fay xool kër yi ñu taal sa waay xool leen kër yi sa waay lii ñaaw na ay waa jide tat allahu akbar dan lay daax dañu bañ ñu ñëwaat waaye xool tat xool dëkk bi ni moo booye xool leen dëkk bi allahu akbar allah la ilaha illallah tat xool leen kër yi ni nga yàq xool leen lii so ay lii ñaaw na billahi lii rafetul jekkul quoi lii allahu akbar billahi lu fi waay jantoon lu baax jël nañ ko yëpp ramassé nañ ko non machine bu nu fekk fii génne taal machine bu nu fekk fii xoolal bagage sunu kër yi nañ def nii de wallahi sunu kër yi nañ def nii jëf ju ñaaw ji quoi lii ñu tekk fan lii te tegu na ko fenn yéen ñi ngeen amantel problème xeexu leen ak ñoom ñi nga xam ne seen yoon nekku si quoi ñi ñëw yàqal leen nii comme ça non jëf ji dafa ñaaw wallahi lii dafa ñaaw quoi lii rafetul sax si visage wala si deru sénégalais quoi yëpp fi nekkoon yëpp lañ yóbbu non